asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi murit yi noo ngi leen di dikke ab ñeenteelu lay biir boo xam ne dafa jàpp ci lay biir yi nga xamante andi woon nañ ko jëme ko ci sëriñ bi muy ban gisit lañu war a amee wala ban déggin wala ban gëmin lañu war a amee ci Serigne Touba jàngat moomu ci lañ nekkoon dañu waxoon ne gannaaw ba nga xamante ni duñu wéy di fàttali ak bàyyiloo xel sunu bokki talibi murit yi ak bokki jullit ne yàlla dafa wax ñu jaamu ko ci ab wéetaay loolu suñu ko xasee bay xam tabax bu ñu bëgg a tabax ci diine mun nañ ko tabax mun nañ ko yëkkati wante bu fekkente ni jëluñu wéetaay yàlla bi def ko ab fondement tabax bu ñu mën a tabax lu mu kawe ba ñu xam xel ne bis dana xëy mabbu ndax loolu sunu borom di wax ci téereem bu màgg bi lu bari la bariyaa na ay société yoo xam ne yëkkati woon nañ leen ba ca kaw te dañoo xëy mabbu te sunu borom nee na nañuy bàyyi xel société yooyu ndax dañ leen a ëppooni moyen wala dañ leen a ëppoon xam-xam wala dañ leen a ëppooni xalaat wala dañ leen a ëppoon Pastef te moo ne lañ doon tabax xëy na xëy mabbu kon lu waaye di def lu nekk na koy tabax ci ak wéetal yàlla gannaaw bi moo xoon ne ñun sunu mbokki taalibe murit yi war nanoo jéem a attewaat Serigne Touba ci lu dul ak parparloo ndax su fekkente ne dañuy taxaw di réclamer mooy dañuy taxaw bëgg ñeneen ñi nga xamante ni ci aw déggin duñu ay taalibe murit ndax ñëpp ay taalibe murit lañ ndax kenn ku ci nekk la ngay wut di ko wut ci sa borom Serigne Touba dafay mel ne loo ci waay def lu nekk rek moom la ko defal ndax toolub lislaam bi mooy jëwriñ ji kon su fekkente ni dañoo bëgg Serigne Touba moomu ñu ñàkk koo wutal morom ci bitti dañuy fexe ba ñun suñu biir ñu bañ ko wutal morom te loolu mooy kon maanaam lu ko nit jege ci zahir wala ci baatin dañuy nangu ne kon kooka la mu yor lu mu bari Serigne Touba moo ko defal waaye Serigne Touba moom nag du kenn te kenn du moom ndax defal nit la mu yor ci zahir ak ci baatin ba noppi bëgg a yam ak moom loola laa ne xel daf ko nanguwul te ñun dañ ko jële woon ci tàmbali ba wax ne Serigne Touba nekkul woon ci làng gi sunu borom da ko beroon mu wëlbatiku ñëw fii liggéeyal ko ba dellu nekkaat ko beru kon cër ba ñu koy jox waruñu cee seet kenn waaye dañ ko war a maanaam te ji nun ni ñu yàlla boole ñu jiitu sunu kanam dañoo war a kaalawoo liggéeyal Serigne Touba moom la ñu war a kaalawoo nun taalibe yi ñu wëlbati ko laxasaayoo darug liggéeyal Serigne Touba kilifa yi jiitu kaalawoo kaalak liggéeyal Serigne Touba ñun ñu laxasaayoo darug nekk liggéeykat yi Serigne Touba loolu moo war a nekk waaye ñëpp nekk liggéey ndax moom moo nu wan aw yoon moom Serigne Touba moo jàngaleeg taalibe moo nu wan aw yoon maam Cheikh Ibra Fall itam tari ak taalibe ci wetam mag ñi itam tari ak taalibe ci wetam mooy jël ko jiital ko joxañ ko teg ko baaraam ne ko yow a topp ci gannaawam loolu nag kenn du ko def ci zahir si ba noppi di ko nattable ci baatin ji Serigne Touba faw ñu xam ne du kenn te kenn du moom ñun murit yi nag la wax ci suñu biir enceinte suñu biir ñu xam ci biir ak bëtti ne Serigne Touba du kenn te kenn du moom te lamb ko itam ba daj ko bañ ci am sikki sàkka bañ ci am complexe kon loolu lañ doon fàttali ci fànn boobu ñu wëlbati ko waat itam jéem a xool keno yoon wi ndax keno bi ci jëkk mooy soxna jaariyatullah te loolu itam gannaaw ñun dañ doon wax ci sëriñ bi te li ñu ñeel li ñu bëgg a wax te bëgg koo leeral mooy société bi laaj na ñu rebâtir ko maanaam ñu tabaxaat ko bu ñuy tabax kon dañuy delluwaat ca fondation ba wëlbatiku yëkkati li tegu ci kaw fondation bi te dara jiituwu ci ludul suñu jigéen ñi ñu fexewaat ba ñu doon ay doomi soxna maanaam seen wàllub jigéen ñu jël ko def ko mu doonub cër dinaa ci joxe benn misaal bu leer bu doy waar boo xam ne dama bëgg ñu dégloo ma ci ak teewlu te bañ ma cee dégloo am xel wala ak farfarloo sunu borom fa mu dencoon Serigne Touba muy ko beru dafa ba mu demee ba waxtoom jot mu war koo indi mu sowenu
sunu borom bu doon koo xam ne dafay niir di xool ci kaw suuf si dëpp na kon ay bëtam ci kaw suuf si xool suuf si gisu fi fu mu ko mën a wàcce ndax mbóot mi Serigne Touba doon suuf attanu ko suuf attanul mbóot mi Serigne Touba doon ndax ak leer rek dafa jafe mu existe mooy mu samp bu doonu garaba mu sax ci kaw suuf màgg fi ba mën a jariñ asimaak ab sirru mbóot la Serigne Touba mbóot la yëmut ci leer rek ndax mbóot mu nekk ëmb nag leer waaye leer gu nekk mën naa bañ a ëmb am mbóot la kon li nu ko may war nañ ko jàngataat ci mooy soxna Jaariyatullah bi mu demee suñ borom bu doon koo xam ne day niir dëpp nay bëtam ci kaw suuf gisul bu ko attan mu jëfandikoo la mu waxoon ne man day xajuma ci kaw suuf waaye xaj naa ci xolub doomu aadama bu sell ci lay niir ci xolu doomu aadama yi bu doon kuy niir sunu borom bu doon kuy niir muy niir ci xolu doomu aadama yi ba gis xolu soxna Jaariyatullah mu nekk xol boo xam ne sell gi attan na mbóot mi Serigne Touba doon ci la ko wàccee waaye sunu borom bu nu bëggoon a wërsëgale Serigne Touba lu nu ko bëgg-bëgg luñ ko ñaan su fekkonte ne tàgg mu mën a dékku mbóot mi muy xol soxna soosu amul kon du nu am Serigne Touba kon ab murit dafa war a xam mbir bu ko amee lan moo ko may ponk bi jiitu ci yoonu murit mooy soxna Jaariyatullahi mooy ponk bi ci jiitu bu sëriñ bi wéyee rek soxna Jaariyatullah mi nu ko may gannaaw dogal bu yàlla war nañoo xam mooy kante bërki Dembo Njaay moom lañ doon màggal ca Poroxaan kon li mu am nun mayunu ko dañ ko demal dong di ko màggali ngir jariñu ci fa waaye yàlla moo ko defal te loolu xëy na du dëgg-dëggi waxtaan wi wande nañu xam ne soxna Jaariyatullah contexte bi mu nekkoon jamono moom jigéen ñi dañu daan taxaw jaayanteeg seen borom kër yi wut ay seere suñuy nopp dañ daan jaayante ak seen sëriñ yi wut ay seere ci jamono boobu nag moom ci la jaayante woon ubbi alquran gis ne laay ji mu yem yàlla wax ci ne yonent bi mooy yonent bi mujj ci kaw suuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daan ne budul woon bayit bi dinaa fi liggéey ba meññ fi ab yonent waaye loola moo pas-pas booba moo ko may mu maynu Serigne Touba kon sunu soxna yi sunu mbokki soxna yi sunu sookulu société bi sunu fondation société bi mooy waxuma na fondation pas-pasu diine la loolu yàlla la waaye fondation société bi sunu ko bëggee sotti mooy sunu jigéen ñi dañu leen di xamal ne ñoom soxlawul ñuy doon ay góor ndax jamono ji yegg na ci fi mu ne jigéen joo xool góor lay nuru góor goo xool jigéen lay nuru te loolu yàlla bu ëllëgee jigéen ji danaan ko ana sa walooru jigéen wi ma la joxoon lan nga ma ci liggéeyal waaye du ko ne ana sa walooru góor wi ma la joxoon lan nga ma ci liggéeyal danaan ko ana sa walooru toppe wi ma la joxoon lan nga ma ci liggéeyal waaye du ne ko ana sa walooru jiite wi ma la joxoon lan nga ma ci liggéeyal boo liggéey sama borom taalibe bi sama borom daf naan ko ana sa walooru toppe wi loo ma ci liggéeyal sëriñ bi mu ne ko ana sa walooru jiite wi loo ma ci liggéeyal laaj ya bokkul done yi bokkul mooy sedd gi kenn ku nekk li mu la sedd ci la lay atte wallazi jaxalakum xalaa'ifal ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat liyabluwakum fiimaa aataakum yàlla dafa wax ne moom moo nu def nu nekk xalifa yi suuf ñu ak ay vicaire ci kaw suuf wande moo sutalante daraja yi kenn ku nekk ñi mu yëkkati leen ñi mu digg doomu leen ñi mu bàyyi leen ñu toon nekk ci kaw suuf waaye kenn ku ci nekk li mu la jox nee na ci la lay atte kon nag nun li ma doon wax tey rek te di ci teg baram te jëmee ko ba tey ci sëriñ bi waxtaan ci sëriñ bi mooy kon sama borom moom dafa ko tànnal fi mu wàcc tawféex lépp ko te sëriñ Touba léppam tawféex la doomam yi sunuy nopp yi ñu koy tudde tawféex lañ way jur wi ko jër tawféexi sunu borom la muy way jur wi Mamour Anta Sali di soxna Jaariyatullah tawféexi sunu borom lañ askan yu mbokk tawféexi sunu borom la taalibe mi tawféexi sunu borom la Serigne Touba alxuraanam tawféexi sunu borom la ak déggam sunna ak toppam yonent bi bët mësu koo gis nopp mësu koo dégg léppam tawféexi sunu borom la léppam tawféexi sunu borom rafaxtu fi xidmati tawféexi xaali xanaa
nee na suñu borom moo ko defal tawféex moo ko defal tawféex ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi saa sam moo ko ci defal tawféex léppam tawféex la lépp tawféex suñu sëriñ lépp tawféex suñu borom la maanaam sëriñ Tuubaa képp koo xam ne yaa ngi koy ñaan dara la nga koy ñaan boo koy ñaan booy ba nga fëgg buntu tawféex léppam tawféex suñu borom léppam tànneef ci biir tànneef la ba tànneef beru lépp li ko yàlla tànneel ay tànneef yu beru la sëriñ Tuubaa bu fekkonte ne ndakaaru day àdduna Tuubaa di fa mu jóge ca boromam nekk na Tuubaa diirub la mu fa nekk boromam nekkal ko fa kenn wettiliwu ko digganteem ak boromam moom ak boromam képp bi mu wàcc see ba Mbàkke jëm ci ndakaaru di àdduna mu ñëw ba Mbàkke fala dajeeg ña mu njëkk a dajal waaye yoon wi diggante Tuubaa ba Mbàkke itam bu wootee boromam wuyu bu boromam wootee mooy wuyu ba mu wàcc Tuubaa daje fa ñu néew ñu mu sempi ànd ak ñoom ci liggéeyal yonent bi salaay sam noonu la ko defee wàcc si Bambey am ñu fa fekk wàcc si Njaaréem am ñu fa fekk wàcc si Bambey am ñu fa fekk wàcc si Thiès am ñu fa fekk ba ni mu ñëwee Ndakaaru kon ci diwaan yi nga xamante ne moom la doon wàcc di liggéey te kenn ku ci nekk fekk na la nga beru mu tànn la wande boo liggéey buy dellu ci boromam kenn ku ci nekk fa mu la tànne ki dëkk Bambey dina ko yóbbu ba Njaaréem fu kawe njortam mu bàyyi ko fa ki dëkk Njaaréem dana ko yóbbu ba Mbàkke ki ñëw fekkoon Mbàkke dana ko yóbbu Tuubaa waaye téerewul nag moom boo liggéey mu dellu ca boromam fa mu jóge woon kon loolu ab seere la boo xam ne dañ ko doon def ci soxna jaariyatullaahi ngir wax ne sunu mbokki soxna yi sunu mbokki taalibe yi itam sunu demee ba bëgg a sóobu nañu seet soxna si def ko seen royukaay taalibe yi itam kenn ku ci nekk am ngor sa diggante soxna jaariyatullaahi jaaduwul fi mu ne benn taalibe murit bu am pas-pas nga amub taw bu jigéen di ko moyle soxna jaariyatullaahi jaaduwul benn taalibe bu boobu murit nga am taw bu góor di ko moyle Serigne Touba murit bu nekk fi mu ne loolu da ko war a jombale son boppam ñi xamoon Serigne Saliou ñu nekk ci daara yi ñoom xam nañ ne ku ci daan am doom ju góor mën ngaa wàcc ne Serigne Touba lañ koy tudde ku ci daan am itam te daka daan boole nañ koy wooye seexu naa ngir bañ koo maanaam di bañ a xuus ci tur wi dëgg-dëgg bu dee soxna jaariyatullaahi mu ne nañ koy wooye maam Bousso ngir bañ ko xuus loolu lépp ak moytu ak yabeel la ak miineel kon loolu da ci nekk kon taalibe bi murit dafa war am ngor gu dox digganteem ak borom Touba ngor nag sunu ngor ak sunu jom mooy lu nu am muy góor terib taaw waruñu ko moyle Serigne Touba lu mu am muy jigéen terib taaw waruñu ko moyle Serigne Touba laa ndax inna laa ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwaluhum dafa am benn lu mu jann dafa am loo xam ne bu ñu la laajee sa bakkan ak sa alal bakkan buñ koy wax deret a tax ñuy wax kon nag foofu la ñu yamandi ci waxtaan woowu nga xam ne dañ ci doon def ay seere jëme ko ci soxna jaariyatullaahi wax ne ak keno la wax ne sunu mbokki jigéen yi nga xamante ni itam dañuy yóotu soobu mbaa ñu bëgg a soobu bu leen kenn nax jigéen du roy ci góor jigéen day dem yàlla baaxee ne leen ay jigéen yoo xam ne mën ngeen caa roy adduna itam ba mu sosoo ba léegi ku ngeen fi dégg mu di nit ku baax muy wël mu di ab yenent mu di ab xejj ku mu mën a doon fi mu ne ka ko jur mbër mu jigéen la kon yéen soxlawu leen dem di roy ci ñoo xamante ni ay góor lañu wala bu ngeen cee roy ay jikko ngeen fay waaye jikkoy jigéen dafa complexe jigéen dafa complexe jigéen li mu man moom rek ko man jigéen cër bu mu am ci yàlla itam moom rek ko am ki nga xam ne bu ko neexee taxaw ne man damay juru wàll yu ki ko nekk bu ko neexee taxaw ne dinaa fi jur ku kenn mës a gis ci bët loolu jigéen dong moo am pouvoir boobu yéen cër bi leen yàlla sédde nun góor ñi dañ leen koo war a fiire yéen dong yore ko am ndax ku ngeen séqal ab bant ndax am picc mu góor ak picc mu jigéen suñu séqee ab nen muy am mbóot tàgg ma muy nii bi tàgg mi moo leen di tàggale ñoom ñaar léegi nag tàgg ma nag jigéen jë moo ciy gën a yàgg moo tax cër bi ci jigéen ñi la ëppee ñi ngi wax naan góor dañ ko jiital moom lañ waaye man cër parce que doomu aadama la yàlla teral te doomu aadama jigéen moo koy façonné kon jigéen moo ëpp ab cër góor jigéen cër bi ko yàlla defalu ko góor ba muy wax fee ci wàllu njiit la doon wax ne góor ñi ñoom laa jiital ci kaw jigéen ñi ngir ñoo ëpp kattan ñoo loolu contexte la waaye bu ñu demee nag ba ci taranga ji nga xamante ni jigéen moom góor yàlla suñu borom moom la def diggante góor ak jigéen moo ci ëppale góor ndax jigéen mooy façonné jigéen ñetti weer yi juróom-ñeenti weer yi ci lay ëmb ñetti weer yi jëkk yi ak yu digg doomu yi ak yu mujj yi waaye gis nañ ne ñetti weer yi ci digg bi donc fi mu toll nii jigéen bu ci tiiroon dong gis am mbëtt wala mu gis bar wala mu gis jina
doom ji bu juddoo fi mu ne mën naa jël melokaanu jinax jooje wala mbëtt ma wala bar wala bukki tiital ko wala yooyu mu jël melokaan ba ndax jigéen yi gi mu koy jigéen loolu itam bu fekkonte ni jigéen ji dafa toll ci ñetti weer yooyu donc di jinikal bis bu xëyee yor alxuraanam di jàng wala mu yor xasidaam wala mu yor kurusam di tudd yàlla doom ji bu juddoo faw sëddiit yooyu daf koy juddaale maanaam loolu sew-sew yooyu daf koy juddwaale maanaam day mel ne mën naa judd rek bëgg alxuraan fekk da dañ ko cee moñ ci moom mën na judd rek bëgg yàlla fekk nag loolu nag nun moo ñuy bëgg a rëcc te bu ñu rëccee moom jeex na takk aw góor mënuñu fee def dara jigéen ñi ñooy baasu société bi dama wax ni góor ak jigéen picc mu góor ak mu jigéen bala ñoo lijjanti suñu nen bi fan lañ koy teg ba mu ñoŋ nañu wutim tàgg ba noppi parce que bu ñu wutul tàgg bi wala tàgg mi saytuwuñ ko ba nga xamante ni ndax suñu borom misaal moo am solo la jox mooy boo bëggee gàncax gu baax soo ko bëggee da ngay dem nga seet suuf su mu yellool soo xam ne mën naa meññal gàncax googa nga dem ji ko foofu waaye boo ko jiyee ci suuf su baaxul itam ala kulli xaalin du meññ wasalaamualeykum wa rahmatullah